ثاني الفضل الذي لم يلد بما يزاد الجواء خدد كرم موجتي عطاء المذد أتجني في خير ما لم يعد لله بالمختار تمتد يدي وجاد بالأذنى به والثيدي أبد ربي عند من لم يعبدي بقلمة الماء المدين الكبدي للمتبع وجد عند المدبدين أبقى رمتي مخجلات سندي أتبعني الله ومن لم يسجدي وجادني بخير قوم سجدي خاب رجاه مثلث للسمدي الرافع السما دون عمدي خاب رجاه مسلس للسمدي الرابع سماء دون غمدي لله كل بالنبي زي السددي قدر ومن هذا يددي قاد لي الآمال خير المنجدين بجاي من نذير ولم يوجد على رسول صلوات المفردين في غزبي من مثلهم لم يرد ظهر في الخاجل وفي غد يوجه الإحسان لي بالرغد يقول ليتوني بلا تردد ربي بما قد محا تقدم وسندي صلى عليه من كفى الفندي وإنه لكتاب عزيز وجاد كل لرب الأحد مستغنيا عن كل جان ملحد اليمن واليسر وخير سدد في خير ذكر قد أتى بالمدد نبل كريم ما عواه جسدي وكل كريم من العذاك المفسد نقى إلهي الكريم قددي وكان لي في سفري وبلدي هدى ورحمة بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن الميامين وكي جلي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare ci bis bu tedd bi ñaan yàlla suñu borom tabaraka wa taala war di ñaan def ziyaare ak seen yàlla yàggal ko moom mbokk jullit yi tey dañoo jël si nag ngir fàttali suñu bopp ak fàttali leen te li nga xamante ni borom tabaraka wa taala daf koy sàkk jëm yàlla nekk ca jiitu mooy ragal yàlla mooy tënku ci ndigal ak bàyyi tere daf ñoo digal ñu ragal ak ñu jaam ak di sellal jaam di ko def ci jëmmam dëppale ci sunna si alayhi salaatu wasalaam ndax dafa mel ne ak jaamu yàlla ngir jullit bi yaakaar ne nangu nañ ko wala dinañ ko nangu te ca njëkk mooy buñ ko dañoo na jàng ba xam nañ koy def ñaareel ba itam na ko def na dëppoo di ko yónent bi aleyhi salaatu wasalaam daan defee muy kenn ku yoon boppam bu ñetteel ba itam na ko def ngir jëm yàlla borom bi nag tabaraka wa taala daf ñoo noppal xam ñu waxee lu tax ñu bind bi te mooy ñu jaamu maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun bi ñu xamee ne looloo tax ñu bind mel ne dañoo gëlëm laaj ne bëgg nañ laa jaamu yow borom bi ndax looloo tax nga bind waaye nu ñuy xamee nuñ lay jaamu borom bi wëlbatiku joxañ daal ne muhammad rasulullah muhammad mi ngi noonu ndawal yàlla la maa ko yónni lu mu leen wax maa ko wax lu mu leen jëfloo maa leen ko jëfloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam tam def na loolee borom bi sàkk woon ci moom te mooy mu leeral nu ñuy jaamoo yàlla mu leeral ko ci sunnay waxam ak sunnay jëfam wëlbatiku julli ca kanam saxaaba ya ne leen sallu kama raaytumuni usalli nii ma doon jullee dee leen jullee nii kon nag yoon wee yooyu ñuy jaar ngir xam niñ koy jaamoo yoon wa ca gën a jub gën caa gàtt mooy sàkku xam-xamu diine
ndax ci xam-xamu diine ci la ñuy xamee nu ñuy wéetale yàlla tabaraka wa taala ba man koo jox lam yayoo. ci xam-xamu diine ci la ñuy xamee tawxid jooju nga xamante ni ci la ñuy joxe yàlla cër bam yayoo, xam ne fële la beru moom yàlla, mbindeefam yi beru fële nuroowut ak ñoom dara ndax laysa kamislihi shay. ci xam-xamu tawxid boobu nga xam ne ci xam-xami diine yi féete kaw la bokk, ci dañuy xamee nu ñuy nafaraate sunu gëm yàlla ba xam nañ ko gëmee noonu la wala déet. moo tax nag nit ñu baax ñëpp dëppoo nañ ci ne tawxid te mooy wéetal yàlla mooy tàmbali képp ku soobu yoon wa ngir bëgg a baax, waaye ku ca sori itam mooy mujjantal ga. te jeexit joo xamante ni nit ku baax daana ca jaar ba mën a am ak kawe ci ay jëfam ak waxam, la ko laytaay mooy tawxid te mooy wéetal borom bi tabaraka wa taala. moo tax sëriñ bi radiallahu anhu yàgg cee soññee bëgg ñu xóotal sunu gëm yàlla. loolu itam la Cheikh Mouhamadul Muntaqa yàlla na ko fi yàlla yàggal di ñu soññi waxtu wu nekk ci ñu xóotal wéetal yàlla ci sunuy xol ngir xam solo sim am. moo tax sëriñ bi Tuubaa radiallahu anhu waxoon ne xam-xam yi ci ëpp njariñ ci xol yi mooy xam-xam bi lay xamal yàlla tabaraka wa taala moo ci jiitu, te mooy xam-xamu tawxid ak xam-xam bi lay xamal noo koy jaamoo. wa afyadul ulumi lil qulubi ilmul ubudiyati war rububi. mu mel ne itam moom sëriñ bi waxoon na ne warugar wi njëkk bi war ab jullit te di taalibe mooy mu fexe ba am yóbbal bu doy ci ni muy wéetal yàlla tabaraka wa taala. xam-xamu tawxid boobu itam mooy def jullit bi mu am yitte ju kawe jooju nga xam ne ni sëriñ bi yàgg na cee soññee ci wal himma tarfa kullaha lil xaq wakil bi izzin laa tamil lil xalq. nee na sa yitte yëpp na nga ko jëmale ci yàlla tabaraka wa taala, daa saat yitte yeeg pas-pas yi ba mu gën a dëgër te jëmale ko ci yàlla ak ci lu ko neex, te wakkilu ci yàlla may nga xam ne mooy aji tedd ja, te bañ a jeng jëm ci mbindeef yi. tawxid boobu itam nag sëriñ bi daf ko yitteloon lool ba tax am na ñaari way yoo xamante ni lim làmboo ci tawxid rëy na ci ko xam. ba ca njëkk mooy allahu mawjudun bi xayri mujidi. sëriñ bi nee na yàlla ku am la, boo nangoo ne ku am la ba noppi itam nang ca teg ne bi xayri mujidi, amut ku nekk ca ginnaaw amam nga ba sabab amam nga. yàlla moo fi jiitu ci luy am te amut ku nekk ca ginnaawam ba sabab amam googee. fa innahu mujidu kulli mujadi. boo xamee ne yàlla moo fi jiitu woon te moo fi mujj itam na nga xam ne itam lu am ginnaawam ca amam googee la ko amale. kon lu dikk ginnaaw itam bindeef nga moom mooy aji bind ja moom yàlla. allahu kaamilun mukammilun siwa. teg ca ne yàlla mooy aji mat te koo gis mu manki yàlla moo lay mottali. wal kawnu kulluhu lahu wa ma hawa. te àdduna wërngal këpp mi ngi ci loxol yàlla tabaraka wa taala. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله.
إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله bismillahi rahmaani rahim. kon ñaari bayit yooyu nga xamante ni day jàngale tawxiid ju mag te sëriñ bi baaxew ñu ko dafa bëgg ñu tënku ci te teg yàlla ca barab bam yeyoo moom na ginnaaw lu mu ñu digal moo ñu cee jiitu moo tax mu wax ca xasid ak ik fi nii ne antal kabiru lazi baanat kabaaratuhu li qutta minka kabiral ajri allahu yow yàlla yaay aji rëy ji aji màgg ji nga xamante ni ak màggaayam bir na yàlla na nga ma wammatal tuyaaba ya gën a rëy xam gim xam borom bi itam tabaraka wa taala te di ko jaare ci xam-xamu tawxiid itam moo lay xamal ne lu borom bi def danga ko war a nangu ndax cib dogalam la ko def kon mu ne fu dogalu borom bi jëm na nga jàng jëm foofee te bañ caa am naqaru xol fa xaysuma yajri qadaau rabbi fa min lahu duna tirabil qalbi xam-xamu tawxid boobu itam moo lay xamal ne man nga ñàkk lu ne am lu ko wuutu góorgóorlu ba am lu ko wuutu man ngaa ñàkk ku ne góorgóorlu itam ba am ku ko wuutu ba mu des yàlla mbindeef mën naa ñàkk lu ne am lu ko wuutu mën naa ñàkk ku ne am ku ko wuutu ba mu des ñàkk yàlla bu xasee ñàkk yàlla amut bu ko mën a taxaw taxawaay boobee is kullu ma faraqtahu talqa badal minhu siwa xaaliqikal muudil amal moo tax sëriñ bi itam xam loolu ba ne woon yàlla day yoway kilifa gu màgg gi nga xamante ni man sax jéemu maa sàkku ku la wuutu ci man antal waliyu alladi la abtagi badalan lahu wali kunta bi tamin yallaahu ya xasiid ak ik fi ni xam gim xamoon borom bi te jox ko lam yayoo ci daraja ak gëdd taxoon na mu ne ki la mën a jox wala mu lay xañ kenn dong la te mooy yàlla du middeef inna alladi yulika manan aw darar huwa ilahuka taala la bashar xam gim xamoon yàlla itam taxoon na mu xam ne ci yàlla moom rek lañ war a wéeru waaye waru ñoo wéeru ci mbindeef ndax nee na mbindeef koo xam ne mënut a jëriñ boppam nu muy jëriñe moroomam wal xalqu laa yanfau nafsahu la yadd fa kayfa gayrahu idan min al ibad ba mu xamee loolu itam moom sëriñ bi moo tax yàlla moo mee di aji tedd la wax ne ca tedd nga am joojee lay sàkku waaye du ko sàkku ci keneen ku dul ko anta al azizu allazi abgi bi izzatihi izzan yuxallidu lit takrima yallaahu ca xasiid ak ik fi ni mu wax ci
téereb tasawudu sixaar ñaari bayit yoo xamante ni yu rëy rëy la te doy waar te jara settantal te jéem koo jëfe dafa wax ne war nañu gëm gu wér cëng ne annal athara li rabbina nee na jëf ak jeexit joo gis ci àdduna si ca yàlla la jóge wala yakunu lil wara nee na jëf wala jeexit joo gis ci àdduna ci yàlla la jóge waaye jógewut ci mbindeef yi ndax borom bi itam wax na ci suuratu Saafaat laaye juróom-ñeent fukk ak juróom-benn ne wallahu xalaqakum wa maa taamaluun yàlla moo leen bind seeni jëf kon nee na ngay jéggi mbindeef yi te xool ka bind mbindeef yi nga ne ko gën ñoo leeral mu ne laysa yakunu fi jamii al alamin muathirun fi atharin ma dal yaqin nee na mboolem mbindeef yi amut ku ci jeexital boo xam ne jeexit ja jëf ja dafa tàmbulee ci moom yem ci moom lu dul ne dafa neex yàlla jaaree ko ca kooka nee na mënoo koo gis nee na jeexit ju mën di noonu fii asarin ma jeexit joo mën di gis nag laa wax jëf joo mën di gis ca yàlla la jógewut ci mbindeef yi mu ne daal lii ma la wax al yaqin mooy lu wér bu ci werante loolu ku ko jàng xam ko gëm ko da ngay xam ne lu xew ca yàlla la jóge kon nag jullit dëgg-dëgg jullit bay aji rafetal bu dëgg laa yaxaafu illa allah yàlla rek lay ragal wala yarju illa allah yàlla rek lay yaakaar wala yastaki illa ila allahi su amee njàmbat tam te yàlla rek la koy diis moo tax sëriñ bi tënk ko ci laa tastaki alxaajaati lil xalaayiqi bal mil biha ila alqadiri alxaaliqi nee na say aajo bu ko jàmbat mbindee fii jàmbat ko ka bind mbindee fii bal mil biha ila alqadiri alxaaliqi say aajo bu ko jàmbat mbindee fii jàmbat ko ci yàlla may aji am kàttan moom xam ne moo bind mbindee fii mu teg ca ne boo amee xam-xamu tawxiid te soree ci noonu ci ngay xamee ne loraange ak njariñ ci loxol yàlla la nekk waaye di jóge ci mbindeef moo xam muy nit ku weex wala nit ku ñuul ad durr wa naf min arrahmani laysa min albidaani wa sudaani ba mu xamee loolu nag la wax ci xasiid ak ik fi nii ne yow yàlla yowee ki nga xamante ni ci yow laay wakkiilu bàyyee la sama mbir yëpp te doy nga ma doyloo naa la su ma dee xëcc njariñ ci yow laa ko yaakaare su ma dee jariñ loraa nga itam ci yow laay yaakaar nga jañal ma ko antal wakiilu allazi qad iktafaytu bihi fi dafi wal jalbi yaa dal xalqi yallah xam-xamu tawxid boobu mu ñuy woo waxtu wu nekk boo ca soree ci ngay jox yàlla ab cëram ba ragal ko moom yàlla rek mu xamal la nag boo joxee yàlla ab cëram ragal ko moom rek ku dul yàlla daf lay ragal ndax ku dul yàlla rek mbindeefu yàlla nga boo joxee yàlla cëram ragal ko ku dul yàlla da lay jox cër ragal la waxay suma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfikahu kullu ahad xam-xam bopp tawxid boobu mooy jox jullit bi xel mu dal ak xol bu dal ba du fér-féri du jàq ndax day xam ne dund ak dee mi ngi ci loxol yàlla wërsëg itam mi ngi ci loxol yàlla wa faragal mawla min arba'in ajal wa xuluqin rizqin wa xalqin ajal ku gëm lii doo ragal dee ndax ci loxol yàlla la nekk ku gëm lii itam doo ñàkk ba saalit ndax da ngay xam ne wërsëg ci loxol yàlla la nekk da kuy sàkku nag loo xamante ni borom bi dogalul ne da nga ko am doo ko jot man ngaa wër àdduna wërngal këpp daj coona bu ku nekk du kenn du daj ba noppi doo ca jot moo tax sëriñ bi noonu fa kullu man talaba maa lam yaxluqi maa lam yuxlaqi taibatu la dahrihi lam yurzaqi moo tax ñu war a rafetal sàkkiin bi ni ñuy sàkkoo nañ koy rafetal looy sàkku nga di ko sàkkoo ci ngor te xam ne lu yàlla dogal doo ca jot lu mu dogal te muy sa wërsëg kenn mënu la koo xañ loolu tawxiid moo la koy jox mu ne wala yakunu gayra ma yuridu walaw xarasta ayyuhal muridu loo bëgg mbir loo ca sonn bu yàlla nëmmut ne loola du am bu ne da nga ca jot tam da nga ca jot wala yakunu gayra ma yuridu walaw xarasta ayyuhal muridu te mu ne yàlla moo muukat dañ koy waxoon loraange ak njariñ ci loxoom la nekk kon na ngay moytandiku ay tereem tey topp ay ndigalam
wa minhu yati nafu wa durru maa fa nahyahu stanib wa amrahu baa mu teg ci ne mboolem mbindee fi itam buñ mànkoo woon ne dañ laa bëgg a jariñ te yàlla àndu ca duñ ko man mu jeexal wax ja ne buñ bëggoon a yëngal wennaw fepp sax te génne ca yàlla nee na woow fepp duñ ko mën a buuse duñ ko mën a randal walaw ala nafika xalquhu istama lam yaqdiru awdu alayhi in mana bal law tamalau ala tahriki li darratin faqat ala tasriki duna iradatin min arrahmani la ajasu anhu bila tawaani kon mu ne loola dal na la wóor na yàlla bëggutoon mu moy la waaye lu la moy itam yàlla bëggutoon mu dal la yii yëpp nag mbokk jullit yi boo gisee ñu koy wax la ñu koy xamal mooy xam-xamu diine bi ñu sëriñ bi woo ba tax muy tabax ay jàngukaay di wax ne nañ jaajuwaat ci xam-xam ndax ci xam-xamu diine boobu ci nga mën a xamee nooy laabeeg nooy jullee ak nooy woore ak nooy natte asaka ci ngay mën a xamee jikko yu baax ba mën caa tënku ci ngay mën a xamee safaan ba itam ba mën koo moytandiku ci ngay mën a xamee lu la amal njariñ ci ay wax ay jëf nga mën koo jëf wala nga mën koo wax la amul njariñ itam ci ay wax ak jëf nga mën koo moytandiku ci ngay mën a tënku ci la yonent bi waxoon ne bokk na ci lay rafetal lislaami nit ki mooy mu bàyyi lu amul njariñ ci ay wax ak ay jëf min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani ci ngay mën a xamee itam ne julli dëgg-dëgg na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxe woon le mooy ka téyel mbokki jullitam aw làmmiñam téyel leen ab loxoom du leen wax ju ñaaw du jëf-jëf ñaaw jëme ci ñoom waaye itam nag bu leen waxul wax ju ñaaw da leen di waxal wax ju rafet bu leen jëful jëf ju ñaaw jëme ko ci ñoom day jëf-jëf ju rafet jëme ko ci ñoom waaye celleer yi kese te war a mën a wax te boo waxee mu am njariñ itam wax ak moo am njariñ kon yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy am tawxid jooju te li sëriñ bi digle lépp itam sunu borom xiiruñu ci te musal ñu ci seytaane te yàggal fi sëriñ bi wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا
أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الحمد لله نحمده تعالى ونشكره ونتوب إليه من سيئ ذنوبنا ونشهد أنه الله الواحد في ذاته المنزه في أسمائه وصفاته ونشهد أن سيدنا محمدًا صلى الله عليه وسلم نبيه ورسوله الأمين المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد فيا أيها الناس إن آيات كتاب الله وأحاديث رسوله صلى الله عليه وسلم لا تزال تحضنا على الإقبال على الآخرة والإعراض عن الدنيا وتأمرنا بأن نجتنب نواهيه ونمتثل أوامره وتدلنا على أن الخير كله في الانقطاع إلى الله والإعراض عن كل ما سواه والمسارعة إلى ما ينال به رضاه وترك كل ما يشغلنا عن ذلك من الفوائد الفاسدة وكل ما لم يكن فيه فائدة ونتذكر أيضا أن العبد المؤمن بين مخافتين أجل قد مضى لا يدري ما الله صانع فيه وأجل قد بقي لا يدري ما الله صانع فيه فليأخذ العبد من نفسه لنفسه ومن دنياه لآخرته ومن الشبيبة قبل الكبر ومن الحياة قبل الممات. نفعني الله وإياكم بالآيات والذكر الحكيم وهدانا وإياكم الصراط المستقيم.
الحمد لله الجليل القهار مدبر الأمور ومقدر الأقدار سبحانه هو الله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد المختار المبعوث للخلق بالتبشير والإنذار وعلى آله وأصحابه أولي الأيدي والأبصار أما بعد فيا عباد الله تذكروا قول النبي صلى الله عليه وسلم كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل وقال اغتنموا خمسا قبيل خمس خذوا من حياتكم لموتكم ومن صحتكم لسقمكم ومن غناكم لفقركم ومن شبابكم لحرمكم ومن فراغكم لشغلكم وحاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا وزنوا بميزان الشريعة جميع أعمالكم فما وافق منها قسطاس الشريعة فدوموا عليه وما خالفه فتوبوا منه واجتنبوه واعلموا أن ما في الآخرة خير وأبقى وعليكم ألا تزالوا خائفين وجلين مشفقين من خاتمتكم لأنها غير معلومة لكم وخطرها باق مع الحياة جعلنا الله وإياكم ممن سبقت لهم من الله الحسنى آمين يغفر الله لنا ولكم الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج وجعله سنقرئك فلا تنسى
إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر النفعة الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله حبنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله حبنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله
الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم. السلام عليكم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. يا الله يا رب إنك قلت وقولك الحق الصدق ادعوني أستجب لكم، وقلت أيضا واشكروا لي ولا تكفرون. فها أنا أدعوك وأشكرك بهذه القصيدة وأقول الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني، وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتخلي، وجرني فيه إلى العلوم والفوز والعمل بالمعلوم. ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا، على الذي من بمراده اقتدى في السر يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر رب وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع، وآله وصحبه النجوم القاهر النفوس والرجيم. هذا وإني اليوم يا وهاب غيرك في الدارين لا أهاب، وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أريم. منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين، مجذوبا إليك منك بك عليك ورضيت عنك،
مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك ثم إليك لا إلى سواك قد سرت لما لم أجد شرواك فجدت لي اليوم بخير منني وقدتني إلى اقتفاء السنن من بعد ما كاد امتداح الناس يدخلني في شرك الخناس وكدت للأمداح والإطراء أزهد في التاليف والإقراء وفي التعلم وفي التعليم وفي اشتغال بالهدى المعلوم وفي اشتغال بالهدى المعلوم فقلت ذا شكر وذا توسل بالمصطفى الشفيع عين الرسل وببنيه وبناته معا ليشفعوا في سريعا أجمعا يا بر يا غفور يا حليم إني غمر تائب مليم يا بر يا رحمن يا وكيل إني كسول نائم أكول يا مالكي يا خالق الأنام أمت هواي قللا منامي يا خالقي يا كامل الصفات لك اشتكيت كثرة الآفات وأنت ذو الجلال والإكرام فنجني وأولني مرامي منك أروم اليوم أن أكون ممن أبوا لغيرك الركونا وأن أطيعك بنهج المصطفى سنته البيضاء يا من اصطفى يا غافر الذنوب يا قريب إني عبيد هاهنا غريب لهب ذاك ولي سعادة الدارين حقا يا سميع هب لي في هذا الدعاء الإجابة بالمصطفى والآل والصحابة هب لي خير القسم في المقاسم ولذوي الدين بجاه القاسم